أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab ñu fas yéene dellu si tey indil leen bunt bi ñuy wax ismu maf'ulun. bi ngeen xoolee suñu leçon bi passé ñu ngi woon si buntu ismu fa'il. indi nañ ismu fa'il jàngale nañ ko nee nañ la ismu fa'il ñaari wasnu lay nekk. fi'lu bi bu nekkee sulaasi foofu ismu fa'il bi day nekk ala wazni fa'ilun. léegi nag ismu fa'il bi bu fekkente ne fi'lu bi ëpp na sulaasi nekk na ruba'i wala xumaasi wala sudaasi foofu wax nañ ne commencement ismu fa'il bi danga koy def miim nga daal di koy damm mu nekk mustaf'ilun nga kasara mujjantel ba avant mujjantel ba. tey nag ñu indi leen ismu maf'ulun. ismu maf'ulun tamit boo ko déggee mooy ismu mooy tur al maf'ulun maf'ulun. xam nga boo xoolee i'rab dafa am fi'lu am fa'il am lu ñuy wax maf'ulun. léegi nag nee nañ fi'lu mooy verbe mooy jëf bi. léegi jëf bu amee day am ku jëf bi moom la ñuy wax fa'il. léegi fa'il nag am na ku jëf bi am na mais turu ku jëf bi moom la ñuy wax ismu fa'il moom lañ jàng ci bunt bi passé. jëf bi fu mu dal wala lu ñu jëf loolu la ñuy wax maf'ulun. maf'ulun am na mais tamit ismu maf'ulun am na moom lañ leen fas yéene indil tey. kon bu fekkente ne yow kon Nahwu ak i'rab yittal na la kon canal bi sa canal la. ñu ngi leen ñaan nga daal di dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak seen xarit ñu nga xamante ne loolu yittal na leen bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si la nga partager xam-xam bi. kon tey ñu ngi leen indil ismu maf'ulun. al amsilatun mu ne misaali. ismu maf'ulun tamit ak ismu fa'il boo xoolee ñaari pàcc rek lay nekk. soit fi'lu bu nekk sulaasi mooy ñetti xaraf moom la ñuy wax fi'lu sulaasi mooy première pàcc bi. ñaareelu pàcc bi foofu fi'lu bi day nekk ruba'i mooy ñeenti xaraf wala xumaasi wala sudaasi moom tamit dina la wax boo ko bëggee def ismu maf'ulun nan nga koy def ala wazni nan lay nekk. léegi ñu ñëw si fi'lu bi bu nekkee sulaasi mooy ñetti xaraf mu ne sharibtu labana. sharibtu al-labana boo koy firi sharibtu mooy naan naa man mi ma wax ak yow naan naa al-labana mooy soow. sharibtu al-labana mooy naan naa soow. boo xoolee fi'lu sharibtu shariba boo xoolee shariba la moom mooy fi'lul maadi bi. taa bi moom mooy nekk fa'il mooy sharibtu taa bi moom mooy nekk fa'il al-labana mu nekk maf'ulun. mais nag i'rab sharibtu i'rab bu gudd bi comme nuñ ko jàngalee woon ci juzu saani bi sharibtu shariba da nga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fima huwa kalimatu wahidatin. boo pare nga ne watta mooy taa bi sharibtu nga ne watta damirun fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi. léegi boo noppee nga ne al-labana maf'ulun bihi mansubun. léegi nag fi'lu shariba xam nga ñetti xaraf la shariba xam nga ñetti xaraf la shariba. léegi moom boo ko bëggee def ismu maf'ulun danga naan fal labanu mashrubun. gis nga day nekk ala wazni maf'ulun. gis nga mashrubun maf'ulun. gis nga mashrubun maf'ulun
boo ko nattee da si tolloo rip day nekk maf'ulun mashrubun. Gis nga kon boo xoolee ismu maf'ulun bi mooy mashrubun, kon boo ko iraab fal labanu mubtadaw lay nekk, mashrubun mu nekk xabar. léegi kon luñ si mën a jàngat mooy fi'lu bi bu nekkente ñetti xaraf la, lu mel ni shariba, foofu boo ko bëggee def ismu maf'ulun danga koy def ala wazni maf'ulun. Gis nga maf'ulun mashrubun, kon danga naan sharibtul labana mooy naan naa soow. shariba bi nag boo ko bëggee def ismu maf'ulun danga naan fal labanu mashrubun, danga naan fal labanu soow bi, gis nga mashrubun dañ kaa naan. gis nga fal labanu soow bi mashrubun dañ kaa naan. firi bi si boppam sax day changé, boo ko defee ismu maf'ulun firi bi day changé. fii da nga ne sharibtul labana naan naa soow bi, léegi fii nga ne fal labanu mashrubun mooy soow bi naan nañ ko, soow bi naan nañ ko. boo ko defee ismu maf'ulun loolu lay nekk mashrubun mooy lu ñu naan, fal labanu soow bi mashrubun naan nañ ko. waaw kon boobu mooy misaal bu njëkk bi. fii tamit mu ne la darratul xaadima, darratul xaadima boo koy firi mooy darratu mooy dàkk naa alxaadima mooy liggéeykat bi wala nga ne mbindaan bi. darratu mooy dàkk naa alxaadima liggéeykat bi, dàq naa ko liggéeykat bi dàq naa ko mooy darratul xaadima. iraab bi tamit benn la, sharibtu darratu fataxtu samimtu iraab seen iraab ñoom ñëpp benn la, jàng nañ ko si juzu saani bi. darra danga naan fi'lul maadi mabni ala alfatihi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arbau mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu waahidatin. boo pare nga ne wattaa damirun fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi. léegi alxaadima moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. bu la neexee tamit nga ne darratu fi'l ak fa'il nga yem foofu mu gàtt, boo bañee mu guddal i'raab bi nga ne darratu fi'l ak fa'il la. darrada mooy fi'lul maadi, taa bi moom mooy nekk fa'il, kon danga naan boo ko boolee nga ne darratu mu nekk fi'l ak fa'il, nga ne allabana alxaadima mu nekk maf'ulun bihi. léegi nag darra mooy boo xoolee darada fi'lu sulaasi la mooy ñetti xaraf la. gis nga darada mooy taa bi ak raa bi ak deel bi ñoom ñooy fi'lu sulaasi la, taa bi bokku si moom mooy fa'il moom bokku si, kon darada la. darada moom moo nekk fi'lu sulaasi mooy ñetti xaraf. léegi nag boo ko bëggee def ismu maf'ulun kon danga koy indi ala wazni maf'ulun, kon darada danga naan matrudun, comme nga ne fal xaadimu matrudun, fal xaadimu matrubun. gis nga fal xaadimu mooy mbindaan bi, matrudun dañ kaa dàq. fal xaadimu mooy mbindaan bi, matrudun dañ kaa dàq. gis nga matrudun ala wazni maf'ulun. gis nga matrudun ala wazni maf'ulun, boo ko nattee da si tolloo rip maf'ulun matrudun. lii la ñuy wax ismu maf'ulun, matrudun maf'ulun. gis nga moom la ñuy wax ismu maf'ulun matrudun, kon ismu maf'ulun la. moom ak mashrubun benn lañ, kon ismu maf'ulun muy ñëw si ismu maf'ulun ala wazni maf'ulun foofu day fekk fi'lu bu nekk ñetti xaraf, lu mel ni shariba wala tarada wala fataha wala shamima, foofu day nekk maftuhun wala mashmumun. waaw fi'lu bi bu amee ñetti xaraf ismu maf'ulam boo ko bëggee def ismu maf'ulun danga koy def ala wazni maf'ulun. beneen bi tamit fii mu ne fataxtul baaba, iraab bi tamit benn la, fataxtul baaba moom ak sharibtu ak daratu seen iraab benn la, mais boo bëggee gàttal danga naan fataxtu fi'l ak fa'il. fataha moom mooy fi'lul maadi bi, taa bi moom mooy nekk fa'il, damir mabni ala dammi fi mahalli rafi, kon fataxtu fi'l ak fa'il ngay wax. léegi al baaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. léegi boo xoolee fi'lu fataha fi'lul maadi la, fataha ñetti xaraf la tamit, boo xoolee fi'lul maadi la te ñetti xaraf la, moom la ñuy wax fi'lu sulaasi, fi'lu boo xamante ñetti xaraf la. kon fi'lu boo xamante ñetti xaraf boo ko bëggee def ismu maf'ulun kon danga koy def ala wazni maf'ulun, kon fataha danga naan maftuhun. gis nga
fal baabu maftuhun gis nga ala wazni maf'ulun maf'ulun da si tolloo rip maf'ulun gis nga maftuhun mooy foo koy firi day nekk fal baabu mooy buntu bi maftuhun tijjeeku na fal baabu mooy buntu bi maftuhun tijjeeku na boo xoolee maftuhun moom la ñuy wax ismu maf'ulun parce que boo ko nattee si ala wazni maf'ulun lay nekk gis nga maf'ulun maftuhun matrudun mashrubun fal labanu mashrubun gis nga maf'ulun fal xaadimu matrudun gis nga maf'ulun fal baabu maftuhun gis nga maf'ulun moom la ñuy wax ismu maf'ulun ñeenteeli misaal bi mu ne shamimtul warda boo koy firi mooy shamimtu mooy xeeñcu naa al warda mooy fleur bi shamimtul warda mooy xeeñcu naa fleur bi shamima la nekk shamima mooy fi'lul maadi taa bi mooy fa'il mooy tu taa bi moom mooy nekk fa'il al warda mu nekk maf'ulun bihi mansubun kon bu la neexee nga daal di koy boole nga ne shamimtu fiilok fa'il la shamimtu fiilok fa'il la shamima mooy fi'lul maadi bi tu bi moom mooy nekk fa'il mooy damir bi moom mooy nekk fa'il al warda mu nekk maf'ulun bihi mansubun léegi shamima boo xoolee ñetti xaraf la mooy shamima kon fiilu sulaasi la mooy fiilu bu am ñetti xaraf moom boo ko buggee def ismu maf'ulun danga koy natt si ala wazni maf'ulun kon danga naan mashmumun kon danga naan fal wardu mashmumun mooy fal wardu mooy fleur bi mashmumun dañ kaa xencu fal wardu fleur bi mashmumun dañ koo xencu gis nga mashmumun ala wazni maf'ulun maf'ulun gis nga kon ismu maf'ulun boo ko bëggee def ala wazni maf'ulun day nekk il faut fi'lu bi mu nekk ñetti xaraf mu nekk fi'lu sulaasi kon fi'lu sulaasi boo ko bëggee def ismu maf'ulun day nekk ala wazni maf'ulun léegi nag fi'lu sulaasi bu ëppee ñetti xaraf mu nekk rubaa'i wala xumaasi wala sudaasi boobu boo ko bëggee def ismu maf'ulun nan ngay def incha allah rabbi suñu ñaareelu leçon bi si bunt bi moom lañ leen fas yéene indil kon na ngeen ñu topp bu baax a baax si canal bi moo tax ñu leen di ñaan ngeen di abonné wu ngeen partager vidéo yi bu baax a baax loolu tamit dina dooleel bu baax a baax canal bi kon bu ngeen ñu toppee su ñaareelu leçon si bunt bi dina leen indil ismu maf'ulun boo xamante ne fi'lu bi bu nekkee ñeenti xaraf wala juróomi xaraf wala juróom-ñaari xaraf moom nan ngay def ismu maf'ulam nan lay mel nan nga koy waxee kon lii la leen indiloon tey haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu